السلام عليكم السلام عليكم مريم سوني كوسوني كاكوغانو سوني كاكوغانو خاكت لولو لدونا كيما كاكين قلنا ساي لبامبوغنا افريكو اوروبا زي اوسيان امريك خاغبانا كاني ابلاي كاماغا ديلي سوني جي كي بوين تي في كورديناتور ليكونا ونو غنيا او خارو خاغو نتشوري او فاما سخونو او خاري يرجي دونك او ريتيكا سوري يافا كوي غرين وي تولي ني داباتي دونك تشوكانو يافا دوك لبونو دونك ngira ñakat lu mu nga ko fini akhi wu le mu nga ko fini mu suy meen ko ngay rek donc or golé ke jopa presque 10 heures ngati parce que le mu ko ma gri fané yo wat ke waxati kat sa tan kayam bi ci bëggu foru ko li walli gatel gu neya gatel yi ge yo ni wari ni riti na li de li dal li ci soxanten ko wu ci lu len ko no ri yara len ko na wori yo do ci gal su ko ni afa ne ko do le mu no pa ki do fari gri do gri ne ngame yo do nga tan na ya xale xako so ya xako e kite fo xako ala ta yo kite fe ala ta golu do tampi mu don tan ala to tampi mu don tan yo ka ku yinde ni ka kan tan de na tu ndi xay tan e oro xako ma bakkal alhamdulillah rabbil alamin jilmanu yanqa yo on ala nya gan tan ala gan de ku tan kan wonti yo Allah tanya ka menga jepena ka kutini Allah ta soxalu tambi mburonde soxana jikeni tongenya soxana jikeni tongenya len ko tankuna soxana ka jikena Allah jikeni tonga jikena Allah jikeni tongenya yo on Allah nyaga tan Allah ta tambi ku do golu ku buronde rek yo ko sare ni nya xamma o sare soxoy nyan ko soxoy ka kuna o fotaminera fo gabe len ko takke itina soxoy fonti kitene c'est vrai soxoy ka de gor ko mo be video dangin tewego soxa ya mooy ya trindi len ko takke yo c'est sou mooy gam xale len ko takke la soxna yo ganni jini takapi gede ga kamme ngay rin mo xambe ganni an takakun do wacha yo diga nga be ko ngi ay tan na kata kuna ti yiti gunne ngay la soppi yo ku xana ti klima ke mo xonyani yo kamu ke gam xambe len ko takke yi la soppoli musini mo ma xay direne ya ti den xore nguti sedde gunne e kamu nga yo asi ko ngi tan scientifique ni do tuano do xakla do fosu gata kata ni en kibare ya do ki ado climat kibare ado environnement kibare nga asi xalen ko yo ona la nyaga tan o duwa ngani kebe rek so xana nji ke ngani kebe ken to ngaka rek alanti ta alanti korum di logo makati korem ona la nyaga tan itampie ke alanta bonuti yo xiri ndina xarsa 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 len ko takke to ko so xoy nga ada moyen ti trid yo ay tan kata fankankara ay tan kata boy mi karanga ona me dem ona me dem ke gunne nga ay dépasse xayni yo ke xay karanga ay soxono musi mana ay karo kara ba ma botego siti kara ke be ngay xayni ni len ko takke se la ngay tan nakati wal tankare go wujina xayni ana tan na xay ya ga tan kata situ len ko takke maro na ko be ten na ko be yilen na ko be musi ma yilu ko be en ke la yi na ga bakam ma xaw ni lengoro kanga rek ay ko rek fo baganda likeng yo wo xabe ga gune ke ga tele gar ni so wa ko yum ko ni gina giri ga tele kan ni na so wa so pi da na kan yo ila ya khali ga ke bi khati to ko li kan ko ande hectare ni jogol ko takke ala ta si gana ko da kana so ni ke le ko takka fo go be to ko be to le ko tanga ko be nyaano ko na so ga nge khade trindi a trindi ya nan tanako be ke mo ro no mara ni ya no ko na to na giri fo me le ko na ko na ko ro muru na kha khadi ko ga o biradi nga ga timanite anga na so ga fo ga na ile so ko anna fo bege anna ma ro ko banna te ko banna ro kanno ko anna ro kanno ko ana katande mo wacce fo manen to ni keta ma xafo jonko bana akine ke ma xafo jonko ka sala gana sala ba sala ma tunga ke ko tak wala ko ma tunga la ti tunga de yi so e khals khayni garti ni pour na gande pass nga yo ngasuma fu e gani or ko ko be se su ni tan nakati wal tanji ke khayni khaso su ha wala ngi tampile ma khayni fo bakkan nga an kana kat fo realiser na kat fo de yo ba woni yi ge banen te ka ke ko te kan dunga no nga sa ambala nga no nga sare nga no yoko ni nga no nga donc kessu no ko na kiti baranta dabar ni kala gana kiti fili kiti sikiranta dabar ni yo ken no ko na o tiyan tan so ko yeketan ko na ni le kato ni ko na ni so ko na ni so ko so na fanya ni ken so xeri ni ken donc ku be alla gana moyen kiti tan ina ndrukoto ku be ga kaninga ini dema financement nga yo ku be xalen ko takke xaru fankan tinte nga melen ko takke fanka ke xale ko ta na feri nya so xana ko len ko ta ko karani bangi e wonu de e wonu fo gabe gabe xama na wutu atana kata angreni ireni fo su ga so ga pom birani na yi da batte ba do xadi ni ko xaxadi ni aménager ni ci xay da batte len ko takke
donc on a la ñagana ton et on xirini ni xar sa nanti ku be ga len ko takki i do fankanti te ngam wor ko mo xombe do fa ngam xombe no dema no dema no dema ina so xano dema yo len ko na xa animateur xore xa coordinateur xore ke ngani e lay camera yo legi ke ligu ne ali kade comme ke ko te ngari xa ko yo na ko mo xombe ma fon pay bu neex ali yari xa kade pour ko no façon du pour ñu yo ni soxon tracteur ban su moye nga max moye be nga max len ko tak yo adu xada nga te nga soxon ko ke nga soxon tracteur nga andi nan ti fokana yo onati ki tum pil ko le ñan ke nga xal su bagandi ñan ke nga xal su bagandi ka tak ka nga tracteur mu tu wa ci len ko tak il faut kana ti panu xamuro xa xono ku ga tele mo xombe len ko da sunu me samana jim jim taxa ñan ko ma gañ mo xombe ganni yo ke so regrin du sukba ke quoi na wut 10 heures ke ka do wati la ko xani si fe tracteur fe mais fornian alhamdullilah rabbil alamin ci kan temba na fo baga yo keta o gor ko mo xame tan angana na buru marana kha khali fo kan dawa na buru kebe ga sokona na fo ka khana ga fo kita ade soko an kendi ga fo kita khana ga fo kita yo fo sunto so ram pon kenge gor ko mo xame o to anondo khaklan to ko wado yimel me ga to mo xame le ko tak se sunto tan se su so ram pon silen kat bonu lem ko tak le anya anya manenga anya marakenga anya farta farta sfata en penga fata marakenga anya moli marakenga asulen ko takke kumente kumente donc anna fukita ke sunu ko anay gana anay ga na buru ko xabe ga no makale ko takke xana yi ka yo ngor ko mo xome tracteur ke kuna angana wutu len ko tangi fokana tipano wutu yo ngana so xana be len ko takan kitel tampale sirnga an kat so ngana ma wala ñi me len ko takan de so xana mbutu len ko takan ken tanche me lan de tracteur wutu tracteur ñan ci ranti dinanta fare be ga so xono dinanta sinka ga so sin ñan ci ranti fare nga fare nga ya no ndasu yo ma si ke kuna angana so ngor ko mo xome tay fokana tipano wutu yo yere ko na gaaw dingira be len ko takke machine kenke a foru xe angana kita ujunu kargian ujunu kargian ana hectare grindanda yo yo goni ya ujunu tumi yo goni ma ujunu nyeri wala su wori nke mi able camera nda fo gabe trindi e jonko nga me kebe ga pri kebe ga ko ni matun kitenti pande siringa ka katake ngutu yo parce que tracteur ni tinna ujunu nyeri angana ujunu nyeri wuto ku teni be ga ke beraga be ga ma xalen ko takke wotuy ganni wacce soko soka sokanu qafo fo bege sokanu qafo bege yo ganni tokana do wacce lemni ko intibana yo ganni ñu xoro ngana ku sokonde ke xamalen ko takka ngati na ke lele ke mo ira ke surgana inatif yo lemnu ko mane xide ko mane xiya yo o mane xiya ba wono hiyani sarano ku tumanda ngalen ko takke donc otina tan anna tipana ngutu tipana ka khali kiye ke kun nawut bil suku bakati mi di ko monakati yo ku ci gante ni melen ko takka ngana tan ke berabe ga yero comme sa manga di monakati kati mu kay mu sik kati monakati kat kargo yi mewutu angati na ci nyama ko tabane xar ken ka sa depa se li kata nyama ko tabane igana gama angana ken calculer ay na tan dang ujunu ku ñu mu karge ujunu fili yo anna yer xate wuti da c'est le gnas fourté gari ya khadi anas ikhassari mutana ga dépassé en soxoy nga tawur ko mo meto soxoy ya de moyen être le ko tak mais fofana ke gagné mi rek allah taxunu ken ko tanké ñu meugal soxana ke allah rin kurusi ni sukul banam banu be gano xana gëren di kata ni bege ma soxam poké kata kampo kita yo après falé kuna ko tan kata man ke te filé nga sukki nga na xoro anna da na filé ngut filé nga khadi ken qalan ko da an soron ñawtu ke sunu sere be le ko takke sere ko re ganta ma kan noxo kore ganta ma hakuna donc am obligé nan nga mura len ko tak aha o gor ko mo xambe système ndambi am bo ma xadiere wacha ganni gol ñaanu ko be len ko tay go ñoma xadiere iga giliti mali bangé mourtani bangé ado jamané tan kembere anni wutu ko tangol luma yo wacha kuna andi digamuna ni nga na ma ha wori ke ngir sergabe ma xadiere len ko takke yo o mati malin cencu wala mourtani cencu wa suu kende ber no yo ko ni xaye yi gol ñanga journal yi pour andi ki taxa kene pour la ay ma gobo yo ko gor ko system ke mo xamé ni yi gëna ma xalé ko takké hectare gëna ma xama hectare taxandi wala hectare taxandi yi car ñu filé am ko ñu fo ak tu bakanté ke anak ñu ku ñu xana anté and sine ke mo ñu andi angol ñanga doon anké ci tu gëna andi yi gande mbana kini yo ina anté topoto andi do me wurundu ke mi tan ni bari wari garin
yo andi yogoni kha kaga dal doomi rek sinophile sinosiki donc ku nyanda nga comme kalle me nga donc ku nante ke crossi nanda nga en sokona nda nga mo ko begal li nga nda yo anga mo lo mo xamé tane ene li panon ene fi nanda ko ndo en sokona nda ko ndo donc kenya fay kundu yo yo far soxay ke kha ku da anari anga feyni ne anga sokono anga tolli nda batte anga tolli nda batte donc kenga ko ta bané bitophile soxay antana do da batte yo kiani gatini o gatini len ko tan kenya ne ni dinanta de passe encore yo anya fare anya si gumbuni ngoyo ko ne xama ya so kono tiya yo gandi me o do gumbuni wode gundun gumbunu ko igniere ko so faaba kharna ne ma fanke silla ade ke lutti debe ke ado to mo xal bakel no ko kere ku ndal debe ke no ko ya so kono ko nga gumbunu ko yo gundun gumbunu ko lati bifini yo donc ku ñoo ma xadiere mais len ko tankuna kunto ko ma xadiere ket ngeeri mi wore yo men du gumbuni ngere kam yi soxna nda forma diga soxna nda sini ngere diga soxna du ku ci wori diga soxna ngere yo donc te ka fa kundu soxana ngere kundu ya xam lay daay may demunu machallah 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 o du nga tan allah gandi ka fi wuñu xara gandi munu wal ngeri wutu len ko takke ngitu gal nga golle ko debatu do golle ngene kam do duru xote ngene yo ido ko gëna soxo franchement mathématique da nga fari gunti ma fari xam nga fay wax fari gunti ma fari xam nga fay wax donc ku nya fa ma xali rek ko tak donc asu du gollu ko wari donc fa ga heure be ku ndo ci fa ke presque fatan kat 15h nya 3h yo 15h mo fat kenya li ko tak yo ma ci ko taxuna ko do yarakata du kenya fa yarakata marifina yo ke ko ne kebe ga ci gatul ni ko ne ngira nyaxat le meen ke yo ci ngira nyaxat ñi mi ngira nyaxat le meen ke fu la matak mar me atem ba ñane yo an kan ke ko yo akhir le mu ko be xaj ma xale re jama si so ko le meen o sun quartier ba ne ke ya forum pa gi ga so ko da ten ku ko na fi do an ba ne far ko ko yime far ba na no ma ka me ten daga do malin ko wa do dara ñaka ñam baale ku ndaga te baane nga segan kaane xole te fal ku bi to xal no xama sere ma kata kare ne parce que xole te ji ke kam ke bi gari xole te fugu ji ñaa wu rangé sere ma kare ku daar do daaru me daar do len tan gar golle jep wala daar do len tan gar golle jep li ga jep kare ne ga tele xole pal donc ke ano ma xadi yar ko wona xad duwa mbana murtal yo ku bi xale ko gar xirinde be debat rek ino dema ino dema dema ne man ne naut gilli boy me sumpuli kara me xari ko xana ni kara o me yaawu kara ka palen ci run kara ci suu katiki te kapa anga ki ma anna ki anna o xirin ni yatal xirin ni yantal xaxna ku bega karin bang xana fere nya xakat xakati motivé na mo xombe motivé na mo xombe yo gani tan do ando limne nga nata da nga nak gole de bari wa ci xadin mi xaruna ko suwan ka ba ko kuy tuma xay kan nga ka xanam tere xana fo de bari wala daga no fa man ka to ko suna me tuma te yo kyan to ko ga ha tunka to tunka ke ba te to re ke ba ngodi xela toujours le mon ko xaji ni accompagnement manata accompagnement la ya financier ma ranya na xadi un training kara ranya na xadi lo ko tane ngor ko mo fonde so ko so ampo ngere ke bitrin ya la ke be ga so ampo birani yo ken angere ke do ire ke atat ado financement ko be ga ga compagnie ni marun teni fronton teni basalun teni ko ni machine ya trent machine be ga ga mati machine dem o dalla ko moti ta jingal le mu kharanya na karbo wala tum ke kun dar masiko bo tan li tanji ke tan na hatew ju khasura ka fi khara masiko bo len ko takke khar 1 million maso khote masibe len ko takke ara sino tammi de na ga xama kha do khagar ken ko ba bo su masibe len ko takke na ko bo anti sino fili ñana ma xana bono ambane xara ga na ambane xale ak ta wona kha yi me no xolo gunu ko yo tan tan go xirin rek ko na me demo ta xara ga na jingal le bo sona ko fona masiba na ko bo ken daro sandi len ko ku mene ken daro sandi yo ken daro sandi len ke xana ro sandi ko mene donc ko wala xirin dunga tan donc o tina tan kha ko do li ngi te ñaxale kha ko soye kha ko ki te fo kha ko alanta yo ki te fe rek yo alhamdulillah yo ko tinanga yu xase nga daga forse anari
ntino ndalere ni magni filmani na tangari yo khaxu gbe kha ngari ni jonga dinga anti keni jonga yo yiri ken kuna allah ni ya kuna anti kuna ifo kuna li demun ko linkete ka fi ma filmani yo khara gana nga yi lene so kam pata ke kam ni da o se kan kare ba ko len pale alhamdulillah yo duguta ci kan temi ba yi kha anti kha to da yi dinte nga o du ken kha girin de mo pa tracteur nya du kana girin de nga girin de ka pre nati après na yele kat dakar yo kat fi de wala ke xari na yele de inshallah donc on a mes diamètres on a mes tout un pilier mais manque kebe tuma kebe kana sumba kebe akari ma katanga sak nga kan kan nan tanji ke mo francin ke ay dépasse kay yo nga na francin ke wala amerique ke aga dépasse kay na kana fere ya so ngonga ko ma na suamour na sapé mour na ro gina ngure ado gina nako sa pelo no guinea kay soanke la soanke soanyan soro yo ono ona fere ono kitiki ni mere kona ne dem asuma sala nga xamantan fitinante xarbaante fa ban kangol len tan asuma ko koordinate sk fa ba ke fa ban kamente ku idi me fam nya bani nya xak ki bani ku be ga tunga nga ido karan ko ni me fe fa le mo na ko xaga gana e xakati yo amata le me ne xaka da gana goya gana gonya xara gana fa ban kangol len ke manga da tay jonku do sukar jonku gine yo ku sulen ko ta kamma de bari nanti foto na daman de bari tan pour khasuna me dem rek yo a kay gunne nga a jikke ni soxoy ke soxoy ke gamani me afalle a kharante foto ni ko sakati ko be ga front do ba sale soxoy a gana ken no ke tanga tu pay anda ki ta khasurut ka ban ke no ko anda tunci yo gazol ni po machine ha atay jonku ni allah ko kay ni katte yo parce que ken gunne ke yo on a mis des matins massimang ya donc digane ngilo famisa khaf tan tan ablay ko yo dina rek ta na ke video la mande bar khada video la mande bar khada wala ka ta massimang fulle ga tan kat te ni ko khabar donc ke antal ndagari kat khaya donc dina wala masala xama fulman donc wotina xadanga allah ganda nya fama no allah ganda nya xaklanto allah ganda nya allah kan nana donc tenu ko afay ko tesu soxyalé tesu soxya ku sunu teni nya len ko taka suru gune yo ku do fo su ngay jingi ko na su yang ko do ko baato ko yel ko parce que yandi jopo kan ko ma jopo fane yo ko ni dugati me ci kan le mu jobbu yo le ko yona nga tele ile le mu mbugu ha si son ko nan ko bira ibira dar ko na ton ko nan ko kulbelin ko nan ko bira di touren ko nan ko me kenan mo leke e ko kha no dangi touren ko nan ko yo ken ko tay jimi ko tanke ni wanti wanti ke mo le ati eh kha bira di ndega lo tay anya ndo ko anke me ko sokone anya bira di ni yo sere di ni afa ko yo ko ni ci fata ko atay ngina le me ko jomi donc o rek de wala mo ko ni sawran rek ko di sukko mante yo jani xibaraki do dagari kat xaya wa ta wana riti xana wana ku tindi mare mo nanti ke xayo ma xadiere o da xaku yo xempana o xempana xada nga lengi ke ha o dagara xata nga donc xaa xibaane ke ani ablay camara ya ke mel coordinateur sunu jike point tv du ko xara c'est suguna mon ni contact tan numéro ba numéro ken ba tan 77 918 40 77 77 918 40 77 yo allah gando xaxu libo na xaxu du fana allah ta xaxu du legere yo allah gando takalo soxam ponu ko allah ta yom bi tefe yo donc ki soni jike point 3 yo soni kara daman daman to ko akhir sun to ko nga ale mun to ko nga yigon day xare to ko nga kay katane lolo lo gune kimbaka kimbaka ken kana sali bambu ko afrique europe asie océan amérique ndax ak ko ni ngati na xadanga assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh koy ko tata Thank you.
عليكم السلام. يا رغتلي الحمد لله. يا رغتلي قروني جا قروني رغتا. يا رغتلي Thank you.